yooyu yëpp nag dëgg yooyu yëpp ak tool yooyu yëpp ak kër yooyu yëpp ñun ñu ngi leen fekk mooy seen cosaan mooy cosaan li mooy cosaan tool yooyu yëpp ndigal la mu sëñ Tuubaa digaloon nag maag sama mbokk yi fi nekkaloon dafa am bés mu dem Njaaréem àndandoon waa Tuubaa ñi nga xam ne fi Tuubaa la nekkoon mu dëkkaloonu fi waaye léegi juróom fukki at la man demee ma ne dëkk leen ko dellu nag su ma demee da ngeen wër ca xaal yi mi Tuubaa ya barab ñu ci mën a bokk ñu ci mën a bokk wut barab ñu def ko ku mën a wut sa barab bopp nga def ko ngeen di fa liggéeyee waxtu bu jumaa ji dikkee Tuubaa ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di julli ci jumaa ja mu ko waxee nag booba fekk na man gor naa fii Ndindi Abdu gii sëñ Moustapha Sall ma nga ne ko xanaa kii mu dafa am tawfeex moom li am barab ba noppi ne ko mu roo googu mu li ngeen fekk mooy li ma gisaanam danaa def na ni mu waxoon dikk fii ànd fekk taalibe yi ñuy béy mu baax di liggéey yu baax fekk boobu ma ko njëriñ moom sëñ bi nuy liggéey di yóbbu suñu addiya di ko jox mbay ndaa béy mu dinañ ci laaj ku yët foofu ci njëriñ mu dikkee ba fii mu dikkee fii nag fekk na jumaa ji mu waxoon ne bu ngeen dëkkee foofee di ci bàyyi ko di fa liggéey ba jumaa ji Tuubaa ji dikkee ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di ci julli si fekk na boobu jumaa ji bi sax waxagu ci dara déedéet boo am nañ fa juróomi at gannaaw ba gannaaw waxam ji sago mu santaane joojee buñ ko defee ba mu sotti teg nañ ci yenn teet ginnaaw Ndindi Abdu nag àll yi nga xam ne yéen a ko toj waaye ci laa jëm si naka mu santaane jumaa ji buñ ko liggéeyee ba mu sotti sëñ Isaa yenn bàyyi ngóor si toog maa ngi ngóor si boobu moo njiit la jumaa joojee buñ ko liggéeyee ba mu sotti toog nañ juróomi at ak juróomi yoon muy fukk ñu tegal ci yenn teet muy fukki at ak yent yàlla ci mujj nag mu santaane jumaa ji nag te waxoon na ko boobee jumaa jooju it xam nañ ni santaane bi mu la ci santoon ndax jumaa ji itam ñu ko santaanee bañ wax ko borom Ndar ne da ko bëgg fii fi Tuubaa ba borom Ndar nangal ko loolu mu bëggoon daal yebal si fekk daf ko ne bëgg naa fa Tuubaa jumaa joo xam ne damaa jaboote fii ak foofa mënuñu bàyyi ko ci waaye Tuubaa mënuñu bàyyi ko di dikk fii di julli si jumaa ji ñi te mënuñu bàyyi ko dem Tuubaa di julli si joojee mu bëgg na foofee jumaa mu gën a nag wutal ma liggéeykat boo xam ne dama koy taxawul mu liggéeyal ma ko bu baax ndax mu bañ maa nax muy architecte bi architecte bi la ko yebal si fii mu ñëw gas fi penku jumaa ji tey wax mu war a mat fukki mètre foofu suuf sa yóbbu wét ko ne ko suuf si baax na mu dal yebal si joxe ay plan yu bari na ci seet bu ko yiwu mu tànn bii yi nga xam ne mooy jumaa ji mais nag da ngeen seet nag bu fi ñu gis doj ngeen dem gas ko aji wut permis ñu wut ko ba gis foofu yi ñuy wax ndokk fekk man nag maa ngi fi Ndindi yi mu waxoon rek ci liggéey yow Ndindi lañ dama sa sant nga dëkk waaw rek fekk Ceerno sëñ Fati nii moo nekk Daaru Muti boobu moo njiital lu mu liggéey ci loxoom la koy teg mu dikk Tuubaa ne fi nag ñu daal di seet ba ay doj yi kii waxoon ñu nag bu ñu ko gisee rek aji wut ñaan permis ñu seet ba gis foofu ñu wax ndokk mu bàyyi ko Ndindi gi dem Tuubaa naka ma dikk Ceerno na ma yow ki sawal kaay seet ci doj yooyu waxam barab boobee ma dem fa dikk gis mu yaatu lool fab ci doj indi su ko yebal nañu fi Tuubaa bu ñuy wax bérage muy taxawu si waaw na ko def ma doj dikk mu ne yii de baax na yii de moo ko ni dafa kees sax ma dellu seeti ñu daal yebal ay ndaw ñu wuti ay gasukaay ku ñuy wax Guña Faal lañu yebal mu wuti gasukaay yi doj yi naka ma demal ci Tuubaa fekk waaye indi na ko ñu may yow ko soxal kay dem ànd ak kii ngeen tàmbali liggéey ba naka wut ci sa waa kër loolu ñu mën a ànd ak ngeen dem daa jox waa ñu topp kilifa yi nag ku nekk ku mën kenn ku mën ñaar ku mën ñett ñu def mbooloo fekk si la fa ma wut fii fi Ndindi gi fanweer ànd ak ñoom yoo xamante ñu ndaw dem fa doj yooyee tàmbali ko ba am juróom benn fan yow ndaw ci sëñ ba ne ko maa ngi ci barab boobee mu woowu ma dikk moom sëñ Tuubaa ci boppam mu ne ma danga ma daa wax ne ma dama bëgg liggéeyal léegi nag liggéey baa ngoo gii liggéey la boo xam ne doonu ma ci dara indi yéen tamit doon leen ci dara yàlla yonent bi ñoo ko moom
liggéey la boo xam ne dañ ko liggéey moom sotti ci leet waaw kenn dara mënu ko fonk moom kay sotti na yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind yi bataax li ma nee nag maa bëgg a liggéeyal waaw ak dama ko wax ci lamiñ waaw nag nag mu ngi noonu yoon waa ngoogu yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci yoon ngir boo xam ne amul pakk amul dégg amul pax na nga ko waxoo ci des rek waaye liggéey boobu boo demee da ci loo mën ak loo mën ku dikk nañ sakku dem na la ci ba dara mënu ko ci yàgg dañu jëkk ba maa ko jëkk dindi ci foofee waaw maa ci teg bii te bu mujj yu mujj waaw alhamdulilah rabbil alamin waaw to yooyu yi nga xam ne mooy kër yi nga dëkk yi nga wax nag yëpp waaw yëpp ñu ngi liggéey ci la ko tibbee ci la bay ko dem ut ko fa ngir nindi rek waaw del la ma waxoon waaw mooy yooyu dëkk nag bëggoon nañu xam yan la yooya àll yi nga toj yooya fi ñuy wax mbooba ci la bokk mbooba waaw ak fu ñuy wax mbépp mbépp ak fu ñuy wax Tuubaa Medina waaw ak àll yi gii àll yi ak tool bi léegi bii nag nga xam ne mooy bu mag bi bu mag boobu moom nan la tudd moom Tuubaa Bogo la tudd Tuubaa Bogo Touba Bogo waaw kon nag yaakaar naa ni li nga xam ne mooy santaane bi jëkkoon mat na muy liggéeyu jumaa ji sënkam ndax yaakaar naa ne tey ku taxaw Touba gis jumaa ji da nga xam ne na ko borom bëggee woon yaakaar naa ne egg na ni ñaareel bi santaane yaakaar naa ni it ndax ci mbirum Sëriñ Touba bu ñu koy seet ay mbiram li ci ëppoon mbay la ndax gis nañu lettre yu bari loo xam ne gouvernement bind na ko ci jamono di ko nattu di seet fii bëgg-bëggam toll mais mosu leen laaj loolu suuf su yaatu soo xam ne mën na koo bay dëkk fa ak njabootam kon nag yaakaar naa ni mbay mi kon ñàkkul santaane it bu mu ci santaane waaw noonu rek la ko santaane de da ngay ci farlu rek farlu ci mbay la ma waxoon ne ay barab yi war Tuubaa di fa liggéey liggéey bi nag mooy mbay waaw fa nekk di fa liggéey nag bu di ma Tuubaa ji dikk na ngeen ci bay ko ci barab bi di ci yilli si waaw mooy ñu liggéey mooy mbay mi mu santaane woon mooy mbay mi mu santaane woon jërëjëf wante it ci biir mbay moomu ni mu ko santaane daf ci am loo xam ne dafa dëppook noo xam ni dafa ànd ak tey ni nga xam ne noonu la nguur gi santaane maanaam dama dégg ci sa wax sànq nga ni dafa jëkk ni bu ngeen amee suuf soo xam ne mën ngeen koo bokk di ca liggéey ngeen bokk ko ku mën a amit sa suufas bopp soog a mën a ak dëkk yi wër waaw wër Tuubaa waaw yow wax ne ko wër Tuubaa waaw ku ci mën a bokk benn dëkk waaw ak benn liggéeyukaay waaw ngeen wut ko waaw mën nga sa bopp nga def ko waaw maanaam daal dafa dëppoo ni nga xam ne moom la gouvernement bi woote tey waaw ndax nit ñi mën a bokk def noonu ñu tuddee champ collectif maanaam tool boo xam ni mbooloo mee koy bokk mu doon tool boo xam ni ñëpp a ciy mën a liggéey ndax bu doole yi bokkee ànd liggéey mu am njëriñ yow it mooy yaakaar naa li nga santaane ba tax nga gorlu Touba Bogo waaw man noonu dinaa booba nekk naa si liggéey ba suuf si ma gis mu wàññi ko ma ñaan foofa de ñu may fa ñaar junni hectare ak juróomi téeméer ma dem fa nag gor fa ñoo abal ma itam nag tracteur yi dem di jënd garab yëpp waaw woo naa ñëpp nag it ku nekk ca maasale boo naa fa magi tali bi yëpp ku nekk dikk yàgg sa ñooñ ngeen liggéey si fa man yéen waa gi nii rek ngeen dem it na ngeen def nii yéen fa ngeen ne ku nekk fa ngeen na nga fa def liggéey bu mel nii jërëjëf loolu kon yaakaar naa ni li nga xam ne moom la gouvernement yi woote bokk léegi ndax indépendance ñetti façon la Sëriñ Touba wan nañu yoonu ñett ñëpp te yaakaar naa ni ñaar ñi matal nga ko bi ko ñetteloon yaa ngi koy matali muy lan indépendance yi am na bu ñu tuddee indépendance spirituelle fexe ba lu jëm ci sa diinay bopp kenn bañ la ciy jiite ndax diinay murit doonul joo xam ne dañu ni Faas la jóge wala gànnaar wala mu jógee feneen dañu jàpp ci yoon wi ni ci ñëpp jàppee muridullahi ku bëgg yàlla xaj nga ci ci la bokk ci nga bokk mooy beru waaw jëm ci yàlla rek beru jëm ci yàlla ngir yàlla rek beru jëm ci yàlla googu moom la ñu Sëriñ Tuubaa jëkka woon waaw ba tax yoonam jógewul Faas jógewul feneen fii rek la bañ ci jógee it wan nañu indépendance moom sa bopp ba beneen réew bañ laa not naka lañ koy defee tubaab bi ñëw na xeex daag moom ba mu génn bal tàkkul comme su fa da nga war a mën sa bopp waaw mën sa bopp gi yaa ngi fi mën a ci liggéey waaw mën sa bopp gi nag léegi ci nga jublu waaw ci laa nekk di ko wan nit ñi muy lan moo ko bay tool yi mooy li Sëriñ Tuubaa nekkoon waaw jàpp sa njàmbur bay say tool bu baax a baax di dimbali sa bokk ak sa bopp jërëjëf sa njaboot kon nag kon ameel nañ la jaaraama ak wut dimbali ko rek ci yow ñetti façon indépendance yëpp ak wut si ndimbal ci yow rek wut dimbali ko alhamdulilah rabbil alamin kon ñetti façon yëpp indépendance yi yaakaar naa ni bu ñëpp toppee dajaloo nangoo bokk liggéey boole seen bopp mu nekk benn yaakaar naa ni ñetteel bi ci des dana mat muy mën sa bopp ñëpp xam ne ñu ngi nii rek alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Mbacke waaw ngoog